bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi borom mbindeef yi tey julli di salmal ci ki gën a tedd ci ñu yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya Média groupe nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Suhaybu waaye di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Sàmm mu jot leen ñu ko mboolem waa majmuwa bi yëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw waaye di ndokkeel jullit ñëpp bi sifatin am waaye di ndokkeel murid yëpp ci bis bu màgg bi ñu nekk di juróomi fan ci shahru ramadan mubarak juróomi fan ci weeru koor weeru barkeel wu tedd wu màgg weer wi nga xam ne weeru ngëneel la weer wi nga xam ne ci la alquran wàcc weer wi nga xam ne ci la guddi laylatul xadar nekk te gën junni weer kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp waaye juróomi fan yi nga xam ne ci la jàmbaar ju tedd ju màgg ki nga xam ne daa jeexal dundam yëpp ci alquran ak sunna ki nga xam ne daa jeexal dundam yëpp ci liggéeyal Cheikhul Xadim sëriñam waajuram di as Cheikh Souhaïbou Mbacké ci la feeñoon ci la gane woon àddina ci njaareem ci atum xalsasin 1335 ci gàddaay bi sëñ bi demee njaareem ba am juróomi at kon ñi ngi ndokkeel ñëpp ci bis boobu ci bis bii di ci ndokkeel sama bopp di ci ndokkeel jullit ñëpp di ci ndokkeel murit yëpp bisu ngëneel bisu leer bis bi nga xam ne ci la as Cheikh Souhaïbou gane àddina di bis bu tedd boo xam ne taarix du ko fàtte sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne daa bokk ci ñi nga xamee ne dundal nañ sunna jariñ nañ jullit ñi ci biir activité taalif nañ bàyyi fi jàng nañ jàngale nañ yeete nañ yedde nañ laabire nañ ñaaxee na soññee na joxe na ay nasiha ay laabire yoo xam ne dafa wax ci làmmiñam bind ay téere ba fi yàlla ñu ko yàlla fayal moom ak Cheikh Souhaïbou moom nag léppam dafay koor lu yéeme la koo xam ne koor nga gane àddina waaye koor nga wàccub liggéey waaye sa dund gi yëpp da nga koo jeexal ci jàng alxuraan ak jàngal alxuraan te alxuraan ci biir weeru koor lañ ko wàcc sahru ramadan allati unsila fihi alquran waaye yaakaar naa sax njortul ma njuug fajar gi mu wàcceeb liggéey fajaruk laylatul xadr la woon ci ni ñu koy tënkee fii ci murid bi te gis nga laylatul xadr moom itam mooy guddi gi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor te gën junniy weer kon gis nga sëriñ Souhaïbou léppam rek dafa aju ci koor ak li koor làmboo muy alxuraan yi ci wàcc muy yonent bi ñu wàccee ci moom alxuraan ci weeru koor sëriñ Souhaïbou dërëm gépp ci sunna la ko teg dërëm gépp ci julli ci yonent bi la ko def dërëm gépp ci bëgg yonent bi la ko jeexal waaye alxuraan ji nga xam ne ci lañ ko wàccee moom itam dërëm gépp da nga naan alxuraan la ginnaaw ba mu nekkee alxuraan ju doon dox ci kaw suuf yàlla ñu ko yàlla fayal xam naa nag tey fi ma bëgg a jaar ci waxtaan wi mooy dama bëgg indi ay xasida yoo xam ne ay kilifa ak i borom xam-xam dañ ko def ci sëriñ Souhaïbou nga xam ne bu ñu jàngee xasida yooyu rek danañ xam dëgg sëriñ Souhaïbou sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang yàlla na ko yàlla dolli yërmaane ak njéggal wax na ci sëriñ Souhaïbou bind na ci marché bi tàmbale ci fa hal min xusuufin aw kusuufin li samsina wa am sulsilat ardun bi daari wa ma xawli wax ndax jant bi dafa muuru ndax weer wi dafa muuru wala tremblement de terre dafa am sama kër ak li ko wër fa ahin
ala bahri lxulumi bi asriha Suayb ibni xutbil xawsi ahmadin alfahri ma nga mel ne sëñ Suayb bu mooy géeju xam-xam kon ma ngay jooy géeju xam-xam ma ngay jooy sëñ Suayb bi nga xam ne mooy doomi xawsi bi kii xettali bi ne fi te mooy ahmadul xadim ma nga naan fa ayin ala xaami sharihati cheikhina Suayb ibni xawsil xalqi zil majdi wal fadli nee na maa ngi jooy ki nga xam ne moo doon aar sharia nee na mooy géeju xam-xam waaye nee na moo nekkoon ki daan aar sharia kooku mooy sunu sëriñ Cheikh Suayb bi nga xam ne mooy doomi ki xettali bi ne fi fa ahin ala muhyi alxaqiqati wal huda Suayb ibni muhyi diini wal xaqi wal adli maa ngi jooy ki nga xam ne moo beesal xaqiqa moo doon dundal moo doon dundal xaqiqa moo doon dundal ak njub allahu akbar fa ahin ala sayxi tariqati sayxina Suayb ibni jaarillahi sil xawli wa tawli allahu akbar melal na ko géeju xam-xam la kuy aar sariya la kuy dundal xaqiqa ak njub la ba àgg ci daan laqad kaana shaykhan aliman wa mualliman murabbin muraqin raidal laysi wa shibli nee na sëñ Suayb bu daal sëriñ la woon bu amoon xam-xam te daan jëfe xam-xamam tey jàngale waaye yemul ci loolu de ab yarekat la woon waaye muraqin la woon dana daan tarbiya tarqiya la yéege la waaye nag ku daan tàggat gaynde la al laysa mooy gaynde gu nekk ci digg doolam asibla mooy doomu gaynde bu àggee ci mën a rëbb li mu bëgg a wax foofu rek mooy mag ak ndaw ñëpp la daan tàggat ñëpp la daan defar lu waaye dëgër lu waaye kii soo ñëwee sëriñ Suayb bu mu defar la yar la yéege la mu ne ku nooy la woon mbarom rus la woon ku amoon ñeewantal la ci mbindeef yëpp laqad kaana sahlan layyinan zaamur osen bu mbir bi jeexee latifan la woon ku amoon ñeewantal la ku daan dellu ci yàlla la ku daan laabire mbindeef yëpp la laabireem matale na ñëpp aqaama li taxfitil kitaabi madaarisan wa lil ilmi wal irsaadi lil julli wal kulli taxawal na ay daara ngir jàngale alquran ak xam-xam ak yare nasihun li ahli alxasri turan muallifun lahum kutuban fi lfiqhi bilxaqli wa naqli nee na ku daal laabire ñañ jamono ñëpp lañ taalifal leen ay téere ci fiq waaye ku weggu la woon ku màgg la woon jaamu ko te yàlla la woon buy dox ndànk la daan dox jàmbar la woon borom xel la woon jalilun waquurun aabidun mutaabidun wa yamsil huwayna rabital jaxsi wal aqli allahu akbar mu ne taraahu samuutan daimal fikri mutrixa yutamtimu bil ayaati wa dikri fi layli nee na ku noppi la woon foo ko gisee mu ngi noppi di xalaat yàlla di xalaat ci màggu suñ borom ak mbindee fi suñ borom yi foo ko fekk nag ma ngay tari alxuraan wala muy sikkar ci guddi yi fa mihraabuhu fi lmasjidi raxbu baytuhu yuraaqibu fihi lwaqtu lil fardi wa nafi nee na daal fa amsaaluhu fi suhdi fa huwa ibnu adhami wa siri siqti wal jundi wa shibli nee na daal ki ñu mën a misaal ki ñu mën a gam-gam la sëñ Suayb bu ci dëddu àdduna mooy ibrahima ibnu adham wala siri soxti wala junaydi wala shibli bu dee ci taalif nag moom kañ koy misaalal mooy alxasaali mi taalif ihyaa ulumuddin kon gis nga nii la ko sëriñ Mouhamadou Mamoun melalee ci xasiida gi indi fi ak dëddu àddunaam indi fi ne day taalif indi fi ne ku noppi la woon kuy xalaat la kuy jàng alxuraan la kuy sikar la ku màgg la ku weggu la jaamu ko te yàlla ndànk lay dox borom xel mu rafet la dafa laabiire ñooñ jamono ñëpp taalif ay téere ci fiq taxawal ay daara ngir jàng ak jàngale ak yare te amu ci xàjj ak
seen nekkoon sëriñ bu xam tey xamle sëriñ buy jëfe xam-xamam sëriñ buy yare sëriñ buy yéegi sëriñ boo xam ne day tàggat ñëpp nooyoon nekkoon nit ku maanaam relation humaine nekkoon ku am ñeewantal ci nit ñëpp ku am ñeewantal ci nit ñëpp daan nekkoon ku daan dellu ci yàlla awaab ak munib daan laabiri ñëpp nekkoon koo xam ne mooy sàmm sariya nekkoon koo xam ne mooy dundal xaqiqa nekkoon koo xam ne mooy dundal ak njub nekkoon géeju xam-xam kon nii la ko sëriñ Mouhamadou Mamoune Niang melalee ci marché am boobu. waaye bu ñu àndeek sëriñ Abdourahmane Bousso di waajuru sëriñ Sam Bousso danañ gis moom itam li mu wax ci sëriñ Souhaïbou moo tàmbale ci saaxi balix taxiyati wa salaami li salil xadimi xawsil anaami yow sama bokk samay nuyoo jot li na ko doomi Cheikhul Xadim ji nga xam ne mooy xet li mu defi waaye nag doomi Cheikhul Xadim jooju may jot la nuyoo kooku mooy aalimun aamilun jawaadun taqiyun xudwatu saalihiina xayru humaami kooku mooy sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne boroom xam-xam la woon boroom xam-xam bu daan jëfe xam-xamam la woon waaye ku tab la woon waaye ku ragal yàlla la woon moo nekkoon royukaay yu ñu baax ñëpp waaye moo nekkoon xayru humaami boroom yitte ju kawe di ab sang di jàmbaar di ko tab baatu xumaam yooyu yëpp da koo làmboo boroom yitte ju kawe tab ab sang xumaam yooyu yëpp dana ko fare ku kawe yitte ku jàmbaare ku tabe joxabaa kon ku am xel loolu yëpp baatub xumaam da koy firi neen nag mooy xayru xumaam moom sëriñ Souhaïbou mu tegaat ca ne kaana wallahi maljaan wa muxiisan li athira sunóobi wal asaami mu ne waat naa ne sëriñ Souhaïbou wéeruwaay la woon daan xettali koo xam ne ni bakkaaram da koo jàpp ba mel ne captifam la daan xettali koo xam ne daa bari bakkaar ba mel ne jàpp ba mel ne bakkaare da koo tëcc mu ne daalika saydul karimu Souhaïbou saaxibul fadli wal ula wasalaami kooku mooy wax daal mooy sang ba mooy ku tedd ka mooy Souhaïbou mooy borom ngëneel la mooy borom kawe la mooy borom jàmm ji xul lahu inna sal fata xad ata yatlubu min ka rida wa neeral maraami wax ko ne ko yow sama àndoo bi ne ko cam si ñëw na di sàkku ngërëm ak am faju gaajo huwa bil baabi waaqifun fi intisaari xawla man xaala udxulan bi salaamin mi ngi taxaw ci bunt bi di xaar ko ne ko duggal ci jàmm mu ne ko anta yaa sayxu maqsadun wa mahattun li muridin yaroo mu xotul xitaab yow sëñ Souhaïbou daal sëriñ nga bu ñu jublu wàccuwaayu murid buy sàkku mujj ko rafet nga mujj ko rafet kon lii la sëriñ Abdourahmane Bousso wax ci sëriñ Souhaïbou gis nga ni mu ko melalee ci ne boroom xam-xam la bu daan jëfe xam-xamam tab ragal yàlla royukaay yu ñu baax ñi di gën gi jàmbaari fakkatal di borom yitte ju kawe di borom yitte ju màgg nekkoon wéeruwaay nekkoon xeetalakaayu borom bakkaar yi nekkoon ab sang nekkoon noobal doonoon borom gëneel ak kawe ak jàmm nekkoon jubluwaay ak wàccuwaayu murit buy sàkku mujj ko rafet kon loolu la sëriñ Abdourahmane Bousso wax bu ñu ñëwee ci sëriñ alxaaji Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Fadil moom itam noonu nee na cheikhi Souhaïbou karimun kaana muxtaara baynal kiraami wa naxwillaahi mixdaara sama sëriñ daal mooy sëñ Souhaïbou ku tedd ku ñu tànn ci biir ñu tedd ñi waxtu wu ne mi ngi teew ci wetu yàlla
di sàmm sariha ci Touba di beesal diiney Moustapha ci lu feeñ ak lu nëbb xaami sariha fi Touba mu jaddidi diinil Moustapha al xaq ilaanan wa israara allahu akbar mu ne moom wàccuwaayam martabaam nëbbuwul ci mboolem nit ñëpp xam nañ ko lam yax fa hinda jamihil xawi rutbatuhu wasiituhu bayna ahlillahi xattaara nee na ku sagal ku siggil murit yëpp la te loolu nëbbuwul ku siyaar ji raxsul muridina turan kaana murtafiha bihi wa dalika laa yaxfa liman saara nee na sëñ soy bu nag ñaari àndandoo la amoon ci lu feeñ ak lu nëbbu muy alquran ak sunna wa saaxibaahu kitaabullahi jalla wa ala wa sunnatil mustafa sirran wa ijhaara nee na ka sëñ soy bu nag moom këru xam-xamu diine la lii moom murid yëpp xam nañ ko ku jege ko sori wa daaruhu daaru ilmu diini yaxrifu saa jamiul muridina xaafihi wa man jaara nee na nag ku ñëw di siyaar sëñ Suhaybu ngir sàkku àddina ak wujju àddina muy àllaaxira da nga texe dañ la jéggal sa bàkkaar nga mel ne ku siyaare sarsaara inna alladina ila sarsaara xat xasadu ziyaarati faariqu daarin aw saara ku siyaare sëñ Suhaybu rek am loolu kon gis nga ni mu ko melalee moom itam ci ne ku tedd la ku ñu tànn la ci biir tànneef yi waxtu wu ne ma ngay bàyyi xel yàlla ma ngay sàmm sariha ma ngay beesal diine yonent bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ñaari ànd loolu am muy alxuraan ak sunna ci la jeexal duna gépp këram këru xam-xam la ak diine lii ñëpp xamis na ko fi may jeexale nag mooy indi ñaari xasiida yoo xam ne nii ñaari sëtam ñoo ko def kenn ki di sëriñ Fallu moom sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Suhaybu ku ci def di sëñ Xalil moom sëriñ Mustafa Xabsa ak soxna moomi moom sëñ Saaliw ku ci ne def na ci maamam ay bayit ñaar yooyu laay jeexale Cheikh Mahamadul Fadil moom Cheikh Abdul Ahad moom sëñ Suhaybu nee na al mawtu yamsi wara an naasi muttahida yalqaahu fii baxtatin xumrun wa rasada nee na dee daal mi ngi daw ci ginnaaw nit ñi di farlu te ku jub ak ku defe yëpp da nga dajeeg dee ci bette noonu la ko tàmbalee bàgg ci cheykhun taqiyun faqihun aadilun warihun wa aarifun kaatibun suufiyun waqat abada la ko jiitu nee na ko yow sëñ Suhaybu bi wàccub liggéey di ñëw ci yow de fekku la nga tiit wala nga jàqare dala fekk nga kontaan bik sa dënn ubbee ko nga am ak cofeel bu dolli ko ci dajeeg yàlla mi al ali yàlla mi asamat kookee nag di sëñ Suhaybu mooy ki nga xam ne diirub jamono yitteem musta dañ di aji kawe jëm ci yàlla kookee sëñ Suhaybu mooy ki nga xam ne dafa dëddoon àddina waaye kookee sëriñ la bu ragal yàlla ku dégg fiq la ku maanu la ku sàmm la ku xam yàlla la bindkat la suuf yu la bi kulli maalil kalimat min maana waaye jaamu ko te yàlla woon nee na sëñ Suhaybu boo ko gisee sa xel dem ci yàlla xaalam dafay sawarloo ab murit waaye ardal xadima bi quraanin yudabbiruhu wa bi taallumi wa taalim man qasada Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Suhaybu nee na sëriñ Suhaybu gërëm loo na sëñ Tubaa ci alquran bi mu daan jàng te di ko def tadabbur waaye gërëm loo na sëñ Tubaa ci jàng ak jàngale allahu akbar nee na mixraab yi ñu ngi jooy sëñ Suhaybu armeel yi ñu ngi koy jooy picc yi ñu ngi koy jooy ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla nekk ci moom ci barke bi yonent bi nga xam ne
mooy ramb ñi tooñ ak ñi jub alayhi min rabbina asna rida abada bi jaahi man yasfahul jaani wa man rasada lii la Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Sohaybu wax ci sëriñ Sohaybu bu dee Cheikh Khalil moom sëriñ Moussa Habsa moom itam ma nga tàmbalee marsiyaam ci hal ataaka al hadiisu عن ذلك الليل الذي جل فيه خطب عظيم ليلة القدر حين مطلع فجر منه عم الورى الجوى والوجوم إذ أتاهم نعي لشيخ جليل وهو للجيل عمدة وسهم قد أتاهم نحي الحمام شعيب من صلاة في الليل كان يديم الله أكبر di wax bis bi nga xam ne ci la sëñ Sohaybu wàcc liggéey ci fajaru laylatul qadr boobu bañ leen tàggee sëriñ bu màgg boobu sëriñ boobu nga xam ne kenn la woon njiit la woon ci mas gépp sëriñ boobu nga xam ne xumaam la woon wax naa ko xumaam mooy borom yitte ju kawe borom yitte ju màgg xumaam dana tegtale ab sang ku tabe jàmbaari fëkkate la mu ne waaye sëñ Sohaybu moom xumaam la woon waaye daa soxaloon julli ci guddi yi man salaatan fi leyli kaana yudimu wa siyaaman wala yamullu bi darsin wa dawaaman rida abihi rumu nee na sëñ Sohaybu ba mu tamit daraan saxal di woor bëccëg yi te du yokkat ci jàngale te it waxtu wone diirub jamono ci dappitu ngërëmal waajuram di sëñ Tuubaa rek la doon sàkku yaskurullaha rabbahu kulla xiini wa ani charri wal xataa yasuumu waxtu wu ne ma ngay tudd yàlla boroomam moom sëñ Sohaybu te nag lépp luy aw ay wala njuumte sëñ Sohaybu moom da caa jàpp jamonoom da caa wor wa ani charri wal xataa yasuumu dafa indi baatub sawm googu ci max naa loxo bi te mooy nga jàpp sa njàmbur ci dara mu ne fa kitaabullahi yaxrifu anna cheikha xibbun lahu sadiqun xamimu nee na téereb yàlla bii daal xam na ne sëñ Sohaybu mi soppeem la xaritam la soppeem la xaritam la lu mu te teg nee na kaana yuxyi al uluma fi kulli waxtin wa lahu fi al ulumi abdun azimun nee na sëñ Sohaybu daal da daan dundal xam-xam ci waxtu wu ne te nag am na cër bu màgg ci xam-xam ku xool li mu taalif xool li mu jëf ci xam-xam te nga xam ne lii Cheikh Khalil mu suñu saaxab sa wax lu wér la mu ne fas alil ahlahu kam miatin min tawaalifa xaaka wa huwa yasuumu allahu akbar mu ne nasara al ilma wal hidaayata xatta saxara naxju li sabaabil xayumi tasaare na xam-xam tasaare na ak njub ba ndaw ñëpp xam nañ yoon wu jub ba waaye nag wa huwa laysun li kulli aadin athimin wali man yabtaqi sawaaba naimun sëñ Sohaybu daal daa mel na yonent bi kiltaa yadayhi laha sahyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laano wa man jaaro basirun la nadir la tab la taw la waame la waaye gaynde la ni ko sëñ bi di jàngale ci gis bu ma waxe bëgg yooyu mu ne waaye sëñ Xalil mu suñu saab sa nee na sëriñ Sohaybu daal gaynde la woon ci képp koo xam da ngay jalgate tey def bàkkaar waaye nag képp koy sàkku ak ñub xéewal la woon ci yow àjjana la ci yow moom de daraan jàppale di dimbali jirim yi ñoom ñëpp mu yërëm leen am ñeewantal ci ñoom huwa wallahi liitaama simaalu wa li kulli minhum raufun rahim yacbudullaha rabbahu fi layaali wa li diinillahi ruknan yuqiimu day jaamu yàlla boroomam ci guddi yi nekkoon di taxawal keno diine mu ne xat bakaat dikru wal xadiisu alayhi wa kasaal xawmu kulluhum wal hulumu alquran jooy na sëñ Sohaybu xadis jooy na ko
nit ñëpp jooy nañ ko xam-xam jooy nañ ko mu tëjee ko fa ala xayril anbiyaay jamihan maxa sihaabin lahu salaatun yaduum am na benn waykat bu wax lillahi min abdin taqiyin naasihin xad xaasa faxran bal sarafan wa suhdadi xad xaasa fi dunya naqiyan muqriyan cheykhan adiban aylaman xisnan sanada axani Suayb ibnu Xadim il Murtada al aalimi al xarmil karimi sayidi benn jaam bu xeebu nee na yéem naa ci jaamu bii ragal yàlla tey laabire te làq tedd nga làq pukkare ak càng dund na ci àddina di ko set ko xëy di jàngale alxuraan di sëriñ buy yare nekk xaayaan nekk tata nekk wéruwaay nee na kooku may wax mooy sëriñ Suayb bi mi nga xam ne mooy doomi Xadim il Murtada boroom xam-xam ba sang ba ku tedd ka xat kaana sahlan layinan nadban alama akrim bihi min ibnu xutbin mufradi ku nooy la woon ab sang la woon alam la woon yéem ko ci doomu xutb bi nga xam ne mooy xutb mufrad nekkoon na sëriñ boo xam yàlla nekkoon ku am xel nekkoon géeju topp nekkoon ku daan yare ku daan orienté ci xat kaana cheykhan aarifan wala bahri nada xat kaana fii naa musira wasal bihi tuuba wasal han xaalihi fal xaalu xaalul mari xayru saahirin mu ne bi tuqaa wal birri tashhadu xaalahu xad jahada fi islaami bil xalbi isad laajal tuuba laajal xaalam nee na xaalu nit ki mooy gën gi seede nee na sëñ Suhaybu bu nag moom xaalam mooy li muy seede mooy ragal yàlla ak mbaax rek jihaad na ci lislaam ci xolam ak ci jëmmam muhyil xaqiqati wal huda fil alani zu haybatin laysa lil hida sahidi dundal na xaqiqa dundal na njub ci lu wér waaye ku wegal woon ku amoon wegel la noon la ci gay ci noon gaynde la ci noon yi waaye ku dëdd àddina woon kon kooku mooy sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu bokk na ci ay waxam moom sëriñ Suhaybu mu ne yàlla nu yàlla musal ci waru ak wore ak jayu ak jaye te saxal ñu ci diine ju wér ci sunug dund ak sunug dee ak ba faw amin diine ji nga xam ne ku ci ne yaa ngi ci lu wér ku ci newul ci dara teru dara moom diine ji teru dara lu may luñ la digal nga def luñ la tere nga bàyyi nee na tere itam bari na lool waaye la muy bari la ca gën a ñaaw gën caa mata gaaw bàyyi te gën caa ruslu ci kuy tuddoo ab taalibe moo di mu kàllaf muy dem ci këru jigéen benn mu di fa wuti tib bu mu seq waaw mu di fa wuti tib bu mu sàq mi wala góox bu mu naan wala mu di fa waxtaani ñaaw na lool te rusloo na ka muy tuddoo ba ma ko yëgee ak bu ma ko yëgee ak bu ma ko yëgul tey ak ëllëg fa ñu jëm allahu akbar mu ne war na képp ku tuddoo ab taalibe muy wattoo dem ci këru jigéen ci ludul ñu di ko fay liggéey loo mu def ko daal di dem mbaa lu ko may mi ngi ci fen wu weex tàll te deesu ko limaale taalibe yi ci taalibe yi tey ak ëllëg mu ne war na itam kuy soobu aw yoon mu seet ku mu defe ne moo ko gën a xam yoon wa te laabiir mu laaj ko pakki yoon wa ak ndog ya te lu mu ko ca wax mu gëm ko te defe ko na mu ko waxee mbaa lu ko may moo wàcc boppam kenn wàcc ko ku laajul moo wàcc boppam ku laaj ko xamul moo wàccalu waaw ku laaj ko xamul mu wàcc la ku laaj ko xam te laabirul mu sonal la ku laaj ko xam te laabir te defoo lam la wax ku perte la te wàcc boppam lam la sant nag ku laaj ko xam te laabir nag lam la digal soo ko defee seen ak mujj mooy santante yii wax yu am solo la wax yu jara bàyyi xel la muy kàddu yoo xam ne daana jóge ci sëriñ Suhaybu yenn ñu am ko ci mbindam loxo muy lu wér-wér kon daal mbokk yi mën na ma taxawlu foofu ndax waxtaan ci sëriñ Suhaybu moom naan guy dolli mar la loo wax du tax nga jeexal ay jaar-jaaram du tax nga jeexal jikkoom yu tedd yi du tax nga jeexal melam yu
sell yi te it nag loo xam ne loo ci am lu mu bari bari doy loo ci am nga ko doyloo kon maa ngi doog ngànt di jéggalu di baalu àq di jeexalee fa ma tàmbale woon mooy ndokkeel ñëpp ci bis bii di juróomi fan ci weeru koor te mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ Sohaybu gane woon àddina moom Cheikhul Khadim sëñ Sohaybu bi nga xam ne alquran ju doon dox la soo bëggee xam jikkoy sëñ Sohaybu jàngal alquran bépp jikko ju rafet joo ci gis rek jikkoom la woon te jeexal na dundam gépp ci alquran jàng ko ak jàngale ko tey ñaata junni ñoo mokkal alquran ci sëñ Sohaybu mokkalee alquran ci ko mokkalee ci sëñ Sohaybu kon dundam gépp alquran la yàlla na fi yàlla yàggal ab xalifaam sëñ Cheikh Say yàggal fi mbooleem njabootam gi rawatina borom ëtt bii di a Cheikh Abdou Samad kon ñoo ngi ndokkal ñëpp di doon ngant wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu